dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay ci alxamisub tey ji fanweeru mai atum 2024 Le Soleil dellusi ci conseil des ministres ba am démb ca Palais yéenekaay bi yeggee ñu ne président de la république woote na fa ñépp ànd taxaw ñu def journée d'investissement humain benn fanweeru juin journal bi ne la mu ca jublu mooy ñu aar aalam gi di environnement yéenekaay bi ne bu weesoo loola itam président de la république yégle na ni ab programme national de promotion de la citoyenneté danañu ko taxawal léegi maanaam fexe nit ñi doon ay citoyen dëgg ministre Ousmane Sonko moom Le Soleil ne wax nay dëggam ci daggum garab gi ci àll yi rawatina ak ca bët saalumu réew meeg penku Vox Populi ne Sonko koy dafa artu ci lu mu tuddee catastrophe environnementale ak écologique muy daggum garab gi ci àllu Sénégal yeeg déforestation gi mu tàmbalee jur journal bi ne njiitu jëwriñ ñi démb ca conseil des ministres xamle na ni mesures yi ñu jëloon yépp amut génn njariñ gu mu jur yéenekaay bi ne premier ministre loolaa waral mu ne danañu luñu ti lépp luy koppar ak jumtukaay yuñ ne woon jagleel nañu ko direction des eaux et forêts chasse et conservation des sols Walf Quotidien ne audit booba Sonko yégle du lu dul contrat armement bu 45 milliards bu ministère de l'environnement bi fi yëngaloon réew mi journal bi ne Sonko loola la fas yéenee tarake l'informateur dëggal ko ne Ousmane Sonko sulli na contrat armement bu ñeen fukki milliards ak juróom bi fi yëngaloon ministère de l'environnement journal bi ne démb ca conseil des ministres moom premier ministre ca la xamle ne lépp luy jumtukaay yu nu jëloon jagleel ko direction eaux et forêts googaak matukaay yéen jëloon amul génn njariñ gu mu jur ndax ba tey àll bi ña ngay wéy di dagg garab yi loola di indi réew mi gàllankoor bu mag journal bi ne moomale mbir nag ay ministre Macky Sall ñoom la ca Ousmane Sonko visé moom Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñëw ni ci xët gu njëkku critique yéenekaay bi ne réew mi ñaari bopp la am te ña ngay dox di gën a jëm ca loola journal bi noppi ca loola wax ci li président Bassirou Diomaye Faye wax démb ca conseil des ministres ñeel assise de la justice yi fi tàmbali mu ne lépp lu ca tukkee nguur gi dana ko doxal lu jëm ci parc automobile palais bi yéenekaay bi ne otoy état ba danañu ko topp képp ku ko yor daaka delloosi Seydou Bokar yàgg moom jugéen na ca bopp police nationale yéenekaay bi ne Mame Seydou Ndour ko wuutu démb administration pénitentiaire journal ba ne fal nañu fa ku bees niki Sonaget mi yéenekaay bi ne am na ñetti directeur général ci diggante ñaari at Aliou Ciss mi ñu fal ci bopp administration pénitentiaire nag Les Échos ne révolution bu mag a mag la président Bassirou Diomaye Faye def na lu mësta am ndax yéenekaay bi nee na guleet inspecteur de l'administration pénitentiaire di jiite administration pénitentiaire ba fii ay gendarme ki magistrat képp ñoo ko doon jiite ki jiite police tey nag di Mame Seydou Ndour Vox Populi nga ñuy gën a xamaleek moom yéenekaay bi ne enfant de troupe la woon sécurité publique la defee daanaka jaar-jaaram yu gën a mag xeex na itam wàllum drogue ak occultisme ga mu jiite woon frontière itam yéenekaay bi ne def na fay jaloore def na itam jaloore ca bitim réew ak mission yamu fa defe ji woon yéenekaay bi ne waaye li gën a ràññeeku ci liggéeyam mooy liggéey ba mu def ca OCRTIS yéenekaay bi ne Jamra sax ca atum 2014 loolaa waraloon mu def ko homme de l'année ndax jéego yu am solo yi mu defoon ci xeexum dorog Seydou Bokar yàgg ma jiite woon police bés bi le jour a ngi mel ni ku naan la ko fa jëlee mooy xeex bi mu doon xeex ak Ousmane Sonko yéenekaay bi ne kooka Sonko ba mu nekkee ci opposition bi daawu ko may dara waaye tey dafa mel ni niñ def Moussa Fall noonu lañ ko def moom yàgg général Kandé bi nu fal attaché militaire pal googa jur coow bés bi le jour ne ab décret Macky Sall dëggal na président Bassirou Diomaye Faye Le Témoin ne liy dëgg ci mbir mi mooy général Kandé Macky Sall ci boppam moo ko affecté ndax décret bi président Bassirou Diomaye Faye jël dafa ñëw dëggal képp bi président Macky Sall jëloon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru mars ca booba lépp yéenekaay ay officier yu jege général Kandé ne mën naa dem ba ay galon wam sax daanaka mu teg ko ci taabal ji jafe-jafe ya am ca diggante moom général ba ak Birame Souleye Diop it booba lépp yéenekaay ma nga nu koy yeggee moom général Kandé nag dogal bi mu jël ne dafay songu décret ba ko yóbbu ca New Delhi ca Inde nip attaché militaire ab juriste nga cay indi ay leeral ca l'observateur ne décret bu mu mën a songu la ci kanamu Cour suprême bu dee dafa jàpp ne teguut ci yoon Doro Gueye ak Bah Diakhaté ñi am lanteeg yoon libération ñu yëgal booba jamono ne démb lañ waroon a gis procureur waaye retour de parquet lañu am geneen coow gu am ba téere ca dik libération ne mooy dossier Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye ñii ñoom ay agent yu fonction publique lañ yoo xam ne ñaari yoon lañ doon fayeeku ci weer wi yéenekaay bi ne gestion 2018 masse salariale bu état moo ko wone journal ba ne yooyale agent dañ leen doon virer seen salaire ci banque waaye bu ñu noppee ca loola jit dañuy dem ñu fay leen ko xobet Cour des comptes nag leeral ya ca direction de la solde indi yépp yéenekaay bi ne daf koo taxañ tegee ne ndax taxawut levey moom taxaw ci courant bi état yi lakk weer bu jot yéenekaay bi ne yegg na ci juróom-ñaari milliards ci facture ci atum 2023 direct news booba jamono yittewoo njëgu carburant bi ne Sénégal raw ci Afrique ñoo fi gën a cher la yéenekaay bi ne litre super carburant yegg na ci 990 francs CFA ci Sénégal maanaam ñaar téeméer yu manqué ñaar dërëm te bu
nu ko méngaleeg yeneen réew yi Afrique yi nu gën a jege bokk ci Guinée ak Mali yéenekaay bi ne ñoo gën a cher le ndax Guinée 840 francs la fa litre super di jar, Mali 866 francs CFA. ñeent fukki milliards yi impôt yi président Macky Sall ni woon baal na ko presse bi. Walf Quotidien ak yeneen yéenekaay di ñu yëgal ne ndeke ay naxe mbaay la. journal booba ne fisc ak inspection du travail dem nañu ca këru tasukaay xibaar yu bari di leen fayeeku ji. loola waral njiital CDEPS di artu ci boobaleb yéenekaay ak l'Observateur di wax ci bor booba këru tasukaay xibaar yi amee mu ni nag bu nu bàyyi presse bi mu faatu moo réel moom ndax faatuwut di kuréelu maire gi fi Ousmane Sonko ak ay ñoñam sumboon ca bés bi le jour docteur Abdoul Aziz Mbodj ne réel deewul danañu jokkoo ak président ak premier ministre ci ñu suqaliwaat APR gi président Macky Sall ki ñoñam sumb nag source ak ñuy wax lu tax ñu baree bari ci ay kilifay parti booba téye ci seen loxo yéenekaay bi ne bu weesoo coowal Amadou Ba ci élection yi nu weesu kilifay APR yooyu itam dañoo jàpp ne Macky Sall daf leen sacrifié ci ni mu doxalee ca boobaleb élection ñi Sénégal doxaleek Union européenne lii quotidien di ñu yëgal ne am na lu ca jaaduwut waral yéenekaay bi ne Sénégal dañ koo jàpp loxo ci poche ndax Union européenne gis na ni Sénégal réew la moo xam ne lëkkaloo gi mu war a def dëgg defu ko ci xeexum pêche illicite maanaam napp gi jaarut yoon journal bi ne loolaa waral waxtaan wu tegu ci dëgg danañ ko am ak Ndakaaru ñoom waa Union européenne jëm ci matukaay yi ñëwoon dañ koy teg te suivi amu ca maanaam topp ñu ko nan ko war a toppee surveillance gi war di saytu gi itam ñeel bateau yiñ ne Sénégal lañu ne tey napp yéenekaay bi ne dafa sooxee yéenekaay bi ne leneen lu jaaduwut lu nu gis mooy ni ñuy jëlee jën ci Sénégal di ko yóbbu ca Union européenne di ko fa jaay loola lépp waral enquête di laaj ndax geerum jën gi du mujjee am dëgg ci diggante Sénégal ak Union européenne fii ak loolay leer enquête ak ñuy yëgal itam ne président Bassirou Diomaye Faye tey dana dem ca Mali bu fa jugee dem Burkina Faso journal bi ne ca terrain rebelle la jëm kon moom njiitu réew mi muy réew yoo xam ne takk der yaa fépp ba foqati nguur ga rax ca dolli réew yooyu di waaj a génn ci CEDEAO journal bi ne kon fi mu ne Sénégal tànkub arbitre relation régionale ci Afrique soowu jant la taxawee Sud Quotidien moom defab taxaw seetlu ci njàng mi ak njàngale mi càmbar la cay jafe-jafe ak saafara yéen cay séentu ci président Bassirou Diomaye Faye yor bi naan li ñu war a saafara dëgg mooy jafe-jafe yi doomi Sénégal yay dund ca Turquie yéen cabinet diggante ramas fitna gu leen policier yay teg ak tëjum kasoog dàq gu nu leen di dàq ca moomale réew la doomi Sénégal yooyu nekk yéen cabinet loola lépp nag racisme képp a ko lal waxtu woo wala nu laas di yeggee teranga gi Burkina Faso defal Arouna Dia doomi Sénégal bi yéen cabinet ma nga mel ni biddéew ca moomaleb réew Éric Zemmour doomi réewu France bi fi yëkkati woon ay tuuma teg ci kaw sénégalais yi ne bépp trafiquant crack doomi Sénégal nga Vox Populi ne association Maison des Potes mujjee nañu koo yóbbu ca kanam yoon journal bi ne procureur bu Paris mi jëloon plainte association Maison des Potes booba def ko sans suite maanaam dugal ca tiroir ya mujjee na koo génne fas yéene topp Zemmour keneen ku nu nar a topp Les Échos ne mooy teefay ñaar fukki at ak juróom la am waaye tëgg wëndeel moo ca ay yéene cabinet ay jigéeni entrepreneur yu baree bari la ndax la mu leen doon gëmloo mooy ay foire yuy am Maroc jël ca ñoom luy tolloog ñaar fukki million journal bi ne kooka nag bu tayee mu nekk poète bu ëllëgee mu nekk rappeur beneen yoon mu nekk traiteur mbaa organisateur d'événement yéene cabinet ay kanam yu baree bari daal la am te daanaka dafa mel ni bu jàkkaarloog yow lu mu la wax nga gëm ko waaye naxee mbaay képp yéene cabinet ca lay xëy di ca gontu bés bi la jour moom xëy ci dorog beeg xeetu jëfandikukaay yu bees yin ci am yéene cabinet am na dorog bu tudd panneau solaire ca Guinée la gën a fës journal bi ne dangay wattu ndel ba mu set rek taf ca dorog ba waaye yéene cabinet na boobaleb dorog moo gaaw ci faat beneen dorog buñ naan couche yéene cabinet diabète cancer du poumon ak ORL moo ca gaaw yéene cabinet ci ñetti at boobaleb dorog faat na ca Guinée juróom-ñeen fukki nit ak ñeent professeur Mbissane Ngom moom li mu gis nii saafara mooy dorog yi buñ ciy waxati bu nu jiital daan yi ci wàllu yoon waaye nanu jiital wér-gu-yaram xamal ñuy jëfandikoo boobaleb dorog dëgg na mu leen di faatee waxtu woowu lan Vox Populi yeneen yéenekaay di yëgal faatuk Mansour Seck mi doon ànd ak Baaba Maal laas ne Baaba Maal ñàkk na see xam musique bu Sénégal itam ñàkk na kàngam gu rëy ca woowale tiis la ñuy tëjee ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.